képp ku ne julit la ne man julit laa mooy que ni lu jëm ci lislaam ponk lislaam yi juróom muy gis nga seede ni amul benn bur bu ñuy jaamu ku dul yàlla moom rek subhanahu wa taala gëm ko wóolu ko moom rek ngay jaamu doo jaamu keneen ku dul yàlla doo sujootal keneen ku dul yàlla doo yaakaar doo wóolu keneen ku dul yàlla gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla yàllaa ko yónni te moo mujj ci yonent boobu mooy premier pilier bi après yeneen yi ñëw julli tegu ci koor azaka ak aji màkk ak yooyu tegu ci gis nga yooyu pour ñu baax mooy faw bii baax mooy que ni mooy shahadatain shahadatu an laa ilaha illallah wa shahadatu an muhammadu rasulullah moom ngay wax booy julli booy liqaam booy nodd waaye képp koo xamante ni gëm na ni am na beneen yonent bu fi nekk wala buy ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy que ni weddi nga mooy génn nga ci lislaam sa julli amatul sens sa koor amatul sens sa aj màkk amatul sens sa zakat amatul sens ndax mooy pilier bi base bi dindi nga ko ba pare ndax boo ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah gëm naa ni yonent sam mooy yonent yàlla gëm naa ni donc amul yenent buy ñëwaat ginnaaw ndax moom mooy yonent yàlla bu mujj ponk liimaani juróom benn imaanu billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil axir wa bil qadari xayri wa sharri gis nga boo gëmee ni am na beneen yonent boo xam ne mu ngi fi wala dina ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow gëm nga ni loolu am na beneen yonent boo xam ne mu ngi fi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam imaan yow ponk yooyu yëpp daanu nañ yàqu nañ bi maanaa yow nekkatuloo jullit yow génn nga ci lislaam dañ lay considérer comme yéefar yàlla nañ ci yàlla musal فلقد حظيت شفاعة القرآن